bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala nabiyina muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. waaw mbokku jullit ñi gannaaw ko ñu sante borom bi subhanahu wa taala julli ci yonante bi salawatu rabbi wa salaamu alayhi xanaa ñu fas yéene dellu siwaat ci jotaay yi nga xamante ci kàttanu borom bi subhanahu wa taala mu ko jagle woon njàngat saar yi nga xamante ni ñoo gën a féete suuf nekk ci mujjanteelu alquranul karim muy saar yi nga xamante ni ñoo bare ci jullit ñi ci kàttanu borom bi ak ndimbalam ak yërmandeem yombal na leen ba ñu wattu ko ba li ëpp si seeni julli moom la ñu jullee moom boobu day war yell ci ñoom ñu xam lu mu ëmb ci ay njàngale loolu day yell sax ngir nit ñi war nañu xam ni ñu bare boo leen waxee saar yooyu ñenn ñi dem na ni saar yooyu daal dangay xaw a yëg ñàkk doye benn doye dir bu ñu doye di saar yooyu te loolee nag ñu tegu mag a mag la. ñu delloo ci daawa yonent bi alayhi salaatu wassalaam wooteem ñun ñëpp xam nañu diir gi mu toog Makka moo ëpp fuuf diir gi mu toog Medina. Makka toog na fa fukki at ak ñett Medina mu def fa fukki at kon boog li mu toog Makka di woote ci lislaam moo ëpp te li ëpp ci li wàcc ca Makka ak li jiitu li njëkk a wàcc mooy laay yi ak saar yi ci la yii la jël lay bi yàlla mu teg ko seen kanam mu ñu tuddee iqaamatul xujja jàngale fa ay jàngale yu mag a mag yu dellu ci borom bi ak jaamu guñ ko war a jaamu walis leneen ak li ñu tuddee ak nubuwaat saxal yonentam ki mu nekk yonent waaye saxal tamit lii di almaad mooy dëkk te ñetti mbir yi mooy masala yu gën a mag yu doxoon diggante mag yéefeer Makka te ñetti mbir yi ci saar yi ñu bare bu leen waxee mokkal na inna ataynaaka al-kawsar duñ ko jàppee sax loolu day nekk loo xam ne woyof la ci ñoom te bu ñu xamoon ni saar yooyu li mu ëmb ci ay façon lay yoo xamante ni comme ni ñu tuddee borom xam nga al-hujaj an-naqliya wala aqliya lay yoo xamante ni yu mag a mag la yuy dellu ca an-naql ak ci xel yuy saxal ñetti mbir yu mag yooyu mooy wéetal gi ñu war a wéetal yàlla moom kot ci ay façon yu bare ñu ko layal yu bare waaye saxal yonant gi mu nekk moom Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yonant la nekk yonant waaye saxal ni gannaaw gi ne dund am na geneen dund koo xamante ni dina ñëw yàlla nag fay fa nit ñi te yii mooy usul yu mag yi ñetti ndesla yu mag a mag yi nga xamante ni daawatu yonant bi alayhi salaatu salaam ca la tegu kon boog saar yu mag a mag la xam lu mu indi ci ay njàngale xam-xam gu mag a mag la ku xam loolee na xam ni taataan na ci xam-xam gi yonant bi indi jëlee ko ci borom bi salawaatu rabbi subhanahu wa taala taataan na ci lu bare tey nag saar yu nekk suñu kanam mooy saar yu ñuy dàkkantale suratul maa'un suratu al maa'un mooy saaru njëfandukaay yi mbir yi ñuy jëfandikoo dina leer ci biir luñ ci nam saar yi nag saaru màgg la saar wi dafa wàcc ngir béral leeral lenn ci ay melokaan yi nga xamante ni moom la melowoo ñi weddi yàlla weddi yonentam weddi bés pénc saar yi dafa ñëw ngir wàññi lenn ci melokaan yi ñooñu nga xamante ni ay weddikat lañu nekk yéeféer nekk ay naafiq waaye dafa ñëw ngir moytu loolu ñu melowoo ñun jullit ñi yooyu melokaan ñu melowoo ñun jullit ñi yooyu melokaan yi nga xamante ni melokaan yu ñaaw la yu bon la yi nga xamante ni képp ku ko melokaan yooyu dina tax merub yàlla tabbi sa kaw waaye dina tax tamit mbugalu borom bi subhanahu wa taala dal sa kaw borom xam-xam yi nag tudd nañu saar yi tuddal nañ ko ay tur yu bare te romboon na ba ñuy wax ca fatiha ni arab yi seen aada ci waxin mu ni benn mbir bu nekkee ni mbir mu rëy la mbir mu am solo dañ koy wutal ay tur yu bare loolu tax boo demoon ci làmmiñu arab yi di gaynde am na ay tur yu bare ba ñenn ñi ne toll nag téeméer wala lu ko wëpp lii di jaasi arab yi ñëpp xamee nañu arab yi ni ñu bëgg rafet lañu ci ay jaamaarloo lañu dañu dëkkoon laata lislaam di teer moo tax it lii di jaasi ay tur yu bare
liñ ko utal. li di fett tamit ay tur yu bare bare liñ ko utal. arab yi ñu xam nañu mu nekk xeet woo xamante ni bu bëgg sangara la képp ku jàng seen way yooyoo ñu taalifoon di ko way muy qasaid al arabia fi jahiliya di nga fekk ñu ci way li di sangara ci ay anam yu bare bare moo tax ay tur yu bare lañ ko utal. bi le saar it ay dafa am tur yu bare te tamit kasratul asma tadullu ala azamati shay mooy tur yu bare ci benn mbir day wundu ni mbir moomee mu am solo la moo tax borom xam-xam yi tuddal nañu saar yi ay tur yu bare bare dañ koy tuddee surat al-maun. surat al-maun mooy saaru njëfandukaay yi mu mbir yi ñuy jëfandiku ci kër yeeg ci yeneen mbir comme ni muy ñëwee ca kanam li tax na ñu tuddee ko tur woowee mooy ni baat boobee di al-maun dafa ñëw ci saar yi te saar yi rek la ñëw ci alquran moo tax ñu tuddee ko boobee tur saar yi dañ koy tuddee surat araayta boo delee ci téere Buxaari kitaabu tafsir dafa ne tafsiru surat araayta mooy baat bi jiitu ci saar wi dinañ ko tuddee tamit surat araayta alladi loolee dañ ko tuddee dinañ ko tuddee tamit suratu diin loolee dañ ko tuddee ndax baat woowee dafa rot ci saar wi dinañ ko tuddee suratul yatim mooy saaru njirim loolu tamit dañ ko tuddee dinañ ko tuddee suratu takdib mooy saaru weddi mooy ña weddi bés denc bés bayoo looyo lii yëpp nag borom xam-xam yi tudd nañ ko ne ay tur la ñeel wi de saar bi nag fan la wàcc ndax saaru alquran yi imam wàcc Makka wala mu wàcc Medina xanaa ñu koy bamtu rek wax nañu ni borom xam-xam yi li gën a lëng si seen wax buñ ne saar wii de saaru Makka la mu ngi wàcc ca Makka loolu lu ñuy tekki mooy mu ngi wàcc laataa yonant bi alayhi salaatu wasalaam di gàddaay jógee Makka jëm Medina même bu nekkee ni saar yi wàccewu biir Makka waaye bépp saar boo xamante ni wàcc na ci yonant bi laataa muy gàddaay salawaatu rabbi wa salaamu alayhi laataa muy gàddaay jógee Makka dem Medina moo xam nag fu mu ko mënti fekk saar woowee dañ koy tuddee suratu makkiya saaru Makka mooy saar yi nga xamante ni laataa gàddaay la waaye wépp saar boo xamante ni wàcc na ca yonant bi alayhi salaatu salaam gannaaw gi mu gàddaayee jóge Makka dem Medina saar woowee dañ koy tuddee saaru ginnaaw gàddaay mooy suratu madaniya loolee saar yi nag ndax ba muy wàcc yonant bi alayhi salaatu salaam laata muy gàddaay la jóge Makka dem Medina wala gannaaw gi mu jóge Makka dem Medina la saar wàcc ci moom loolee borom xam-xam yi wute nañ ci ca barab bi nga xamante ni saar wi ca la wàcc ñenn ci borom xam-xam yi ne saar wi daal mu ngi wàcc ci yonant bi alayhi salaatu wasalaam laataa muy gàddaay jóge Makka dem Medina loolu nag mooy wax ji ëpp ca bu rot ci borom xam-xam yi ñu ëpp ci borom xam-xam yi ñu tuddee leen jumhur ñu ëpp ci ñoom dañ ne saar wii di sootu Maa'uun mu ngi wàcc ci yonant bi alayhi salaatu wassalaam laata muy gàddaay jóge Makka dem Medina loolee boo delloo ci tafsir Ibn Kathir loolu nga fay fekk boo delloo tamit ci tafsir Abdurahman as-Sa'di rahmatullahi alayhima yal na leen yàlla yërëm ñoom ñaar ñooñu ak mbooleem borom xam-xam islam yi ñoom loolu la ñu lëngal te waxoon nañ leen loolu moo gën a siw ci waxu borom xam-xam yi ñooñu nag ne saar wii de di sootu Maa'uun mu ngi wàcc ci yonant bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam laata muy gàddaay jóge Makka dem Medina fu ñu teg boobee wax ca lan lañ ko daaj lañ ko tabax lañ ko teg mën na am ñu ko teg ci ñu ñëw ci yenn téere yi ñu ne sababu nuzul li tax laay ji wala boog li tax saar yu wàcc mooy ni mu ngi wàcc ci yenn ci kàngamu yéeféer yi nekkoon Makka am na yenn nettali yu ñu nettali ne saar wi de mu ngi wàcc ci ñenn ci kàngamu yéeféer yi nekkoon biir Makka am na ñu ne mu ngi wàcc ci al-Aas ibn Waa'il am na ñu ne mu ngi wàcc ci Abu Jahl am na ñu ne mu ngi wàcc ci Abu Sufyaan laata muy dugg ci lislaam te ñooñu nag comme ni nga ko xamee waa Makka lañu ñu ngi nekkoon Makka nekk njiitu Quraysh loolee mën na tax ñenn ci borom xam-xam yi lal ci loolee ne kon woog saar yi comme mu ngi wax ci kàngamu yéeféer yi nekkoon Makka kon boog mu ngi wàcc biir Makka am as mbooloo ci borom xam-xam yi bu wax ni saar wi ne mu ngi wàcc ca Madina wala boog mu ngi wàcc ginnaaw yonent bi alayhi salaatu wasalaam gàddaayee jóge Makka dem Madina loolee toxal nañ ko jëlee ko ci
kàngamu islam bu mag kam fóori islam bu mag boobee di Abdullah ibn Abbas jëlee nañ ko ci moom jëlee nañ ko ci Qatada muy nongo Abdullah ibn Abbas tamit ñooñu nag mën naa am fi ñu teg boobee wax mooy ni dañoo xool yenn ci laay yi rot ci saar wi li muy wax li mu ëmb ci ay maana mu nekk laay yi nga xamante ni dañuy wax ci ngistal dañuy wax ci ngistal ci julli dañuy wax ci ngistal ci julli ñu jël loolee ne loolee daal melokaanu ñan la mooy melokaanu naafiq yi melokaanu naafiq mu ngistal ci julli ñu ngi ko xamee mu nekk melokaanu ay naafiq yi comme ni ko yàlla waxee ci alquran ni kusaala yuraawuna naas mu ni naafiq yi bu ñu jógee ci julli da nga leen fekk ñu taayal ànd ak loolee ñu ngistal nit ñi kon boog te nifaaq moom muy naafiq ñu ko xamee mu ngi bér fis ca lan ca ba yonent bi gàddaaye dem Medina foofee la fesee kon boog loolee yëpp ñu jël ko ne yii moom ay mbir la yoo xamante ni lu muy wund lu muy tekki mooy ni boog saar wii mu ngi wàcc bi ginnaaw gi yonent bi gàddaayee am ci beneen mbooloo ci borom xam-xam yi mu ñetteelu kuréelu borom xam-xam yi ñoom ñu ne saar wi daal dañ koy xaaj ñaari xaaj saar wi dañ koy xaaj ñaari xaaj ñetti laay yi jiitu mooy ñetti laay yi jiitu ci saar wi yooyu ñu ne Makka la wàccee wala li des nag ci saar wi nekk ci suuf ci saar wi juróom-ñaari aaya la mais ñetti laay yi jiitu yi yooyu mu ngi wàcc biir laata la yonent bi di gàddaay am na ñeenti laay yu mujj yi nag yooyu mu ngi wàcc biir Medina ñii noonu dafa mel ni dañoo dajale ñaari wax yu jiitu woon yu jiitu woon waaye balaa ñuy dem rek mbokku jullit ñi gis nga alquran ñëw ci laaya gis ni laaya bii maanaam mu ngi nekk tekki nangam wala sangam loolu du doy pour nga ne laaya boobee mu ngi wàcc Makka wala Medina laaya mën na ñëw masalan di wax ci mbir moo xamante ni Medina la gënoon fës jamono Medina fekk wàccewul Medina mu wàcc Makka ndax ay mbir yu bare yoo xamante ni foofee des koy bàyyi xel loolee fii di jotaayam loolee booy dem bay jàng lu ñu tuddee usulu tafsir qawaidu tafsir mooy ndeslaa yi nga xamante ni moom ngay xam pour mën a xam alquran ak tafsir ak xam-xamam yooyu dina baax ni ci bay ci xel fii nag borom bi subhanahu wa taala dafa tàmbalee saar wi ginnaaw bismillahi rahmani rahim mu ne araayta alladi yukadibu biddin araayta mu ne yàlla dafa wax foofee xanaa gisuloo kay weddi bisu payoor ba xanaa gisuloo kay weddi bisu payoor ba foofee borom bi subhanahu wa taala dafa wax araayta xanaa gisoo loolee nag laaj woowee yàlla na mu cëpp laaj waaye comme ni borom xam-xam yi di wax rek li mu ci nam mooy li ñu tuddee taajjub mooy ni bul wax la ni mbir mi yéeme na loolee ñun sax suñu làmmiñ wolof boobee am na ci nga gis mbir mu yéeme nga koy nett nit nga ne xanaa gisoo bis ba muy wax nangam ak sangam nga mu nekk mbir mu yéeme xanaa gisoo bis ba waaje doon wax naan gis na yàlla ca champ de course bu Tiwaawan moom mbir mu yéeme la loolee mbiru ay waxu nen la loolee waxoo ko ngir laaj waaye da nga ko wax ngir lan ngir wax mbir mu doy waar la bu ñu la waxee nag araayta mooy ni mbir mi la bëgg a wax bu doy waar la loolee li muy jur ci yow ñu ko wax mooy ni da ngay bëgg a xam ne ca topp ndax lu doy waar loola ñu ne la xanaa gisoo ko loolee yëpp day nekk loo xamante ni da nga koy bëgg a xam bu ci taxaw xam mooy lan araayta xanaa gisoo gis koo gën wax fii nag mën naa mooy gisu gët mooy say bët xanaa say bët tegoo say bët li ñii di weddi yàlla ñii di weddi bis penc loolu buñ ko firee mooy gisu bët mooy ni ñooñu weddi gi nga weddi bis penc weddi gi nga weddi yonant bi dafa nekkoon mbir moo xam ne dafa siwoon ba bér ba nit ñi mën ci teg seen bët ba nit ñi mën ci teg seen bët mën na am tamit araayta boobee mooy xanaa xamoo wala xanaa dooma xabaaree xanaa yëgoo alladi yukadibu biddiin mooy ki nga xamante ni day weddi bis payoor boobu bisu payoor araayta alladi yukadibu biddiin mooy xanaa gisoo ki nga xamante ni dafay weddi bisu payoor wa weddi nag buñ ko waxee mooy lan mooy safaanu dëggal fii lu mu ci bëgg a wax mooy lan xanaa gisoo ki nga xamante ni gëmul ni bisu payoor boobee dina taxaw bisu payoor boobee diin boobee mu wax alladi yukadibu biddiin diin foofee mooy payoor mooy aljaza wala alxisaab mooy mandaxaal boobee saytu gi ñuy saytu jëfu doomu aadama yi
xanaa gisoo ki nga xamante ni dafay weddi bisu payoor wa mooy bis bi nga xamante ni yàlla dina dégg ci nit ñi ñun ñëpp ku nekk mu fay la li nga doon jëf ci kaw suuf bu baaxee mu fay la lu baax bu safaanee mu fay la li nga doon jëf ci kaw suuf ginnaaw gi nag ku nekk rek dem kër gi nga xamante ni moom nga yeyoo imma nga dem ajjana yàlla nañ ci yàlla dugal ñun ñëpp ak moo dem jullit ñi mooy imma nga dem ca këru ñi nga xamante ni mooy kat yàlla lañu ak bokkaalekat yeeg yéeféeri muy safara yàlla nañ ci yàlla musal arayta alladi yukadibu bi diin kon boog weddi mooy xanaa gisoo ñi weddi ñàkk a gëm bis penc boobee nga xam ne dañ fay fay nit ñi waaye ñi weddi ni nit ñi ëllëg dina leen dëkkee seen def yëpp ñu gaaral ko yàlla gaaral ko daal di koy càmbar benn par benn di day ñëw léeg-léeg di tekki aljaza mooy fay moo tax mu ne maliki yawmi diin ci nga xamante ni mooy buuru bés bi ñuy fay nit ñi maliki yawmi diin tamit day ñëw di tekki bis bi nga xamante ni dañ koy saytu mbiru doomu aadama yi gaaral ko xool ca càmbar ko muy mën da xaal bis boobee dañ koy tuddee tamit yawmu diin fii nag mu ne arayta xanaa gisoo lan lay waxal mu ngi wax ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam waaye it mu ngi wax ak bépp nit ca xeetu yonent bi alayhi salaatu wasalaam alxitaab linnabi wa li ummatihi wax ji yàlla mu ngi ci namm yonent bi alayhi salaatu wasalaam waaye it mu ngi ci namm képp koo xamante ni mu ngi bokk ci xeetam mu teg ci moom borom mu ne fa dalika alladi yad'u al-yatim mooy ki nga xamante ni day bundu xataal njiirim dafay bundu xataal njiirim fa dalika boobee mu wax foofee loolu aw tur la woo xamante ni wala boog ak baat bu arabe di jëfandikoo ngir joxoñ benn mbir mu sori arabe bu ñu bëggee joxoñ lu sori dañ naan dalika joxoñ ko fii nag yàlla da koo jëfandikoo borom xam-xam yi ñu ne li tax mu jëfandikoo dalika mooy baat yooyu nga xamante ni dañ koy jëfandikoo ngir joxoñ lu sori ngir ay mbir ñàngale yu bari moo ci nekk bu ci jiitu ngir ràññeetle ko ba ñu mën ko xam bañ ko gis mooy kële ba ñu mën ko gis benn bi mooy lan mooy yàlla da ko joxoñ ngir lan di taxqiir ngir suufeel ko mooy kële ngir suufeel ko ñenn ci borom xam-xam yi ñu ne dafa jëfandikoo ne zaalika mooy kële ngir lan ngir wane ni zaalika lu sori lañ koy ci lu sori lañ koy jëfandikoo pour wan la ni kii ku sori la ci lu bon ku xuus la ba sori ci bon moo tax mu ne fa zaalika mu ne foofee nag mu ne mooy ki nga xamante ni dafay yad'u yatim baat boobu mu jëfandikoo foofu mooy lan mooy ad-daf'u bi quwwa mooy ki nga xamante ni dafay puus dafay buux njirim lu mu nam nag ci loolee mooy dina ñëw ci kalam njirim nag bu ñu ko waxee mooy al yatim bu ñu ko waxee mooy ca islam mooy koo xamante ni way juram bu góor dafa faatu laata muy mat moo xam góor la nag moo xam jigéen la njirim bu ñu ko waxee mooy koo xamante ni way juram bu góor dafay jugee fekk mu matagul te saa su demee ba mat nag kenn dootu ko tuddee njirim loolu tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxoon ni laa yutma baada ihtilaamin wala yutma ala jaariyatin ida hiya xaadat yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ne ab njirim amatul gannaaw gu nit ki demee ba nga xamante ni mot na góor waaye xale bu jigéen bu demee ba gis li jigéen di gis deret woowee bu boobaa dootul nekk njirim kon boog njirim mooy koo xamante ni xale la matagul muy góor wala jigéen te way juram bu góor daal di fiy jógee waaye bu demee ba mot nag góor wala mat jigéen bu boobaa nekkatul njirim laaj ji nag li muy tekki mooy kële ki nga xamante ni mooy weddi waa joojoo di weddi bis payoor boobee muy bis penc kooku mooy lan kooku ngir nax bon gi mu bon nax ñàkk yërmande gi mu ñàkk yërmande nax fees gi mu fees ak rëy ak bon loolu ko yóbbee ba muy toroxal di bundu xataal njirim bi nga xamante ni amul ci ki mu wéeru gannaaw borom bi subhanahu wa taala loolu tax mu koy bundu xataal jéemu benn yoon rafetal jëme ca moom wala boog kookee ji weddi bis penc ndax bon gi mu bon ñàkk yërmande gi mu ñàkk yërmande ak rëy gi mu rëy loolee da koy yóbbee ba nga xamante ni dafay toog ci àqu njirim bi jël ko daal di koy xañ li mu moom kon way juram bàyyi kook ab alal yéefeer boobee ndax
ñàkk yërmande gi mu ñàkk yërmande ndax bon gi mu bon moo tax mu toog ci alalu njirim boobee bañ ko jox di ko tooñ loolu nag alquran dafay tere loolu. yàlla dafay wax amal yatim wala taqhar mu ne yàlla dafay wax mu ne njirim gi nag bu ko xoqatal bu ko tooñ loolee la yàlla di wax ci alquran te ay aaya yu bare ñëw na ci alquran yàlla ci digal nit ñi ñuy rafetal jëme ci njirim muy moytuloo nit ñi ñu tooñ njirim yi jël seen alal loolu tax yàlla waxoon wa atul yataama amwaalahum njirim yi na nga leen jox seen alal wala tatabaddalu alxabiisa bi tayyib bu leen weccoo ñoom alal ji baax ji ñu am ngeen weccoo ko ak lu bon ginnaaw loole nag yàlla wax fii ci saar wi mu ne wala yaxuddu ala taami miskin mooy ki nga xamante ni waa ji bon goojoo weddi bis penc mooy ki nga xamante ni dafay bundu xataal njirim te du soññu mukk ci leel miskin du soññu mukk du xiirtal mukk nit ñi ci ñu leel miskin foofee wala yaxuddu la wax alxadd mooy lan muy xiirtal mooy soññ kii nag moom du soññu keneen benn nit du soññu benn nit ci lan pour mu leel miskin yi nga xamante ni loxoom jotul ginnaawam moom ay soxla yu bare yu ko gaar mënu ko faj waa ji weddi bis penc du soññu benn nit ngir mu dimbali boobee miskin bu nekkee nag moom du soññu nit ñi ngir mu dimbali miskin waxuma la moom ci jëmmu boppam kenn waxatu ko mooy ni ndegam du soññu kenn ngir mu dimbali miskin bi nga xamante ni am na ay soxla te loxoom jotul ginnaawam ndegam du soññu kenn ngir mu dimbali waa jooju asamalaak moom kenn waxatu ay waxam mooy ni moom it du dimbali kenn koo xamante ni miskin la du dimbali miskin waaye it du soññu kenn ngir mu dimbali miskin loolu la taxoon yàlla wax kalla bal laa tukrimuuna al yatim yàlla waxoon ni yéen doo leen teral njirim yéeféer Makka yi la wax wala taxaaduuna ala taami miskin te doo leen soññante seen biir ngir leel miskin yàlla teg ci nag mu ne fa waylun lil musallin fii yàlla dafa ni indi bile aaya ginnaaw gi nga xamante ni melale nañu waa ji nga xamante ni dafay weddi bés penc weddi payoor gi nga xamante ni yàlla dencal na ko nit ñi bés penc waa jooju ginnaaw gi ñu yàlla melalee lenn ci ay jukkam ñu wane ni moom dafay ñaawal dafay lor ki di njirim waaye du dimbali du soññ kenn ci mu leel miskin te loolee yëpp ñaar yooyu dafay dellu rek ca lan ci am ak ñeewante jëme ci mundaafanu yàlla yi ki nga xamante ni dafay dimbali njirim ki nga xamante ni dafay teral njirim ki nga xamante ni dafay leel miskin kooke dafa am ñeewante yërmande jëme ca mundaafanu yàlla yi kii nag moom amul yërmande jëme ca mundaafanu yàlla yi gannaaw gi yàlla wane ni kii dafa ñàkk boobee ñeewante boobee yërmande jëme ci mundaafanam yi yàlla da cee teg nag ni kii kuy saggane la kuy saggane julleem kuy saggane julleem la waaw comme ni ñu ñëwee ci ginnaaw loolee nag comme que day saggane julleem moom rafetalul jëmale ci mundaafanu yàlla yi waaye comme ni mu ñëwee ci kanam rafetulul jëmee ca borom bi subhanahu wa taala boo jooxe jaamu yàlla yi comme ni mu waree ba màggal lii di ndigalub yàlla yi ba taxawee ko comme ni mu waree loolee yëpp nag ba mu dajale ñaari mbir yooyu nga xamante ni monteefam daal dina mot nag yegg ca mbambaxtal ba te loolee la yàlla nag wax ci moom ne li koy xaar mu ne fa waylun lil musallin ñenn ci borom xam-xam yi ñu ne mooy xuuru safara ñeel na ñay julli waylun aw baat la woo xamante ni arab yi dañ koy jëfandikoo muy tekki alkande alhalak muy alkuna ñay julli wala boog mbugal ñeel na ñay julli ndax baat boobee di wéy arab yi dañ koy jëfandikoo di namm ci lan alkande waaye namm ci lan aw mbugal ñenn ci borom xam-xam yi ñu ne waylun loolee aw xur la bu nekk biir safara tàng jër mbugal ja ca nekk bu tara moo xam nag nee nañ fiyee nañ ko ne muy mbugal wala alkande wala muy xur woowee loolee li muy tekki mooy ñi def mbir yàlla mele na leen melet gu tara
bu nekkee nag dañ ne saar wi comme ni ñu ko waxee woon ci tàmbali mais bu ñu ne saar wi mu ngi wàcc laataa yonent bi alayhi salaatu wasalaam di gàddaay mooy jamono ji mu nekkoon biir Makka nekkee ni wax jooju la ñu jël te comme ni ñu ko xamee wax jooju moo ëpp ci borom xam-xam yi loolu la ñu wax bu ñu ne saar wi mu nga wàcc ca Makka laataa yonent bi di gàddaay kon boog jullikat yii yàlla ne jullikat yii yàlla ne xuuru safara joojoo ñeel na leen wala mbugalub yàlla ñeel na leen jullikat yooyu mooy ñan jullikat yooyu yàlla tëgg ca laay ji mooy ñan bu ñu ne saar wi mu nga wàcc ca mag kon boog jullikat yii nga xamante ni yàlla tëkku na leen bi la tëkku ne leen xuur woowee ca safara ñeel na leen wala boog alkande ñeel na leen mooy ñan bu boobaa day nekk ñi nga xamante ni yàlla wane na seen melokaan ci aay yi jiitu mooy ñetti aay yi jiitu mooy ki nga xamante ni dafa weddi bis penc waaye ki nga xamante ni dafay bundu xataan njirim waaye ki nga xamante ni du leen waaye du xirtal soññ kenn ca mu leen miskin loolee bu ñu ne laaya bi mu ngi wàcc ca Makka foofee nag dina am aw taxaw wu ñu taxaw bu ñu ne laaya ji mu ngi wàcc Makka te mbugal gi yàlla tudd fii ne dal na dina tàbbi ci ñu julli ñu ne mu ngi ci namm ñetti melokaan yooyu nekk waa Makka bu boobaa kon baat boobee yàlla jëfandikoo fii ne musalli ñee julli loolu la arab di tuddee tahakkum moo ni yéeféer Makka yi julli wuñu Abu Jahl doonu woon julli Aas ibn Waa'il doonu woon julli Abu Sufyaan jamu nekkoon yéeféer doonu woon julli bu ñu ne ñoom la yàlla namm te wax ji ne waylun lil musallin kon bokk laaj bi jëpp mooy ne li tax yàlla tuddee leen musallin te ñoom du ñu julli te du ñu ay julli loolu borom xam-xam ne loolu tahakkum mooy kon lu ñu tuddee istihza mooy benn façon wax la boo xamante ni lu ci namm mooy suufeel leen mooy doyadi leen waaye mooy doyadi leen kon bokk lu ci namm mooy waylun lilladina la yusalluun mooy waylun alkande googe wala xuru safara booge ñeel na ñii nga xamante ni du ñu julli ndax nag ñooñu nekku du woon ay jullit bay julli qaalu lam naku min al musallin lam naku min al musallin kon boog loolee day nekk tahakkum mooy ni doyadil leen lay nekk buñ ne nag saar wi mu ngi wàcc bi Madina wala ginnaaw gi yonent bi gàddaayee kon wax ji mu wax ni fa waylun lil musallin mooy xuru safara boobee wala alkande ñeel na ñay julli bu boobaa ñamu ca namm mooy lan musallin yooyu ñuy julli ñooñu mooy naafeq yi nekkoon bi Madina naafeq yi nekkoon Madina ñu doon julli waaye nag seen julli googee doonuñu ko woon dooxee comme ni mu waree ginnaaw loole nag yàlla ne alladina mu ne ñuy julli ñooñu mooy ñan mu ne alladina hum an salatihim saahuun mooy ñuy sàggane seen julli ñuy sàggane seen julli ñuy sàggane seen julli loolu mu ngi ci namm mooy ñi nga xamante ni Ibn Abbas Ibn Mas'ud dafay wax ni wallahi ma tarakuha albattata walaw tarakuha kaanu kuffaran walakin taraku almuhafada ala awqatiha Ibn Mas'ud ba muy firi laaya ji dafa ne maa ngi giñ ci borom bi ñu ñooñu yàlla ne dañuy sàggane mooy ñiy sàggane seen julli Ibn Mas'ud mu ne bàyyi wuñu woon julli nekkuñu woon ñoo xamante ni du ñu julli mu ne ndax bu ñu doon julli kon boobu dañu nekk ay yéefeer loolu lu ci dékki mooy ni ku dul julli mbokk jullit na nga xam ne ku dul julli kooku yéefeer la ñu gën a wér ci waxu borom xam-xam yi moo di ku dul julli yow yéefeer la te li gën a wér di loolee gannaaw waxu Ibn Mas'ud bi mooy la yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax al ahdu alladi baynana wa baynahum tarku salaa le dox lu dugg dañ ñoom mu yéefeer yi mooy bàyyi julli man taraka salaa faqad kafara képp koo xamante ni bàyyi na julli kookee na xam ni weddi na yàlla kon boog Ibn Mas'ud mu ne ba muy fii laay ji mu ne maa ngi gën ci borom bi ni ñii bàyyiwuñu woon julli ndax bu ñu bàyyi woon julli dañuy nekk ay yéefeer waaye nag dañoo bàyyi woon di sàmmonteeg julli ko ci waxtam loolee Ibn Mas'ud noonu la fii laay ji Ibn Abbas di wax ni yuaxirunaha an waqtiha mu ne ñii
sàggan gi ñu sàggane woon julli gi mooy lan dañ ko doon yéexee ca waxtam comme ñi xew rek léegi football day am Sénégal di football ak Mauritanie wala Sénégal di football ak football ak xaw ban dëkk Zimbabwe wala benn dëkk fële ñu ngi toog di seetaan football ba tisbaar faat leen ñeen ñi jumaa la leen faat ñeen ñi tisbaar day faat romb leen wala ay coupe du monde am ñu toog ca télé ba midi 1h 2h 3h ci ay yéeféer yoo xamante ni kenn musu sujjóotal yàlla kenn musu sujjóotal topp leen Messi ak Ronaldo ak xaw ma kan ak kan topp leen gud bàyyi julli ba julli bi weesu tisbaar weesu mun nañ dajale daal di këppal daw ñëwaat di xool bu ñu julli dégg yooxu bëgg a génn si julli bi daw bu dem xool lan moo xew Ibn Abbas nag mu ne yuaxiruunaha an waqtiha dañ koy yéexee ko ba waxtam génn ñu daal ko julli kon boog ci nii buñ ko firee comme ni ko Ibn Abbas waxee ak Ibn Mas'ud mooy ni kon boog seen saggan gi ñu saggan ci julli mooy lan mooy yéexee mooy ñàkk sàmmonteeg waxtam bi nga xamante ni yàlla moom la ko tëral julli wu nekk yàlla da ko jox aw waxtu ñii nag saggane boobee waxtu ba di ko génnee ca waxtu yooyu loolu tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam doon wax ni loolee mooy lan mooy julli naafiq mu ne tilka salaatu al munafiq loolu mooy julli al munafiq mooy naafiq yajlis day toog yarqubu shams di xool jant wi xatta ida kaanat bébee jant bi di nekk bayna qarni shaytaan jant bi soo day soo ci diggante ñaari béjjënu seytaan ñu xaar ba mu nekk ci diggante ñaari béjjënu seytaan qaama mu jóg fa naqaraha daal di cof-cofal kon mu ginnaaw di cof-cofalee naqaraha arbaan daal di ko cof-cofal ñetti cof-cofal laa yadkuru llaha fiha illa qalila du ci tudd yàlla lu dul péew moo koo xam ne xaar di fu match yi jeex mais xaar waaw match bu jeexee mu julli match yi continue 1h 30 minutes muy football mu toog boo dee jeex ñu ne la Colombie mooy football ak Honduras dëkk yoo xamante ni ay naankatu sàngara lañu ay yéeféer lañu nga topp ay tuxkatu yamba nga topp leen di seetaan bàyyi julli gi nga xamante ni moo lay dugal àjjana ñooñu jeex ñu ne la chinois yi ñooy football chinois yi xaw ma ñan nga topp ba waxtu bi jeex génn nga jóg ne këppal delluwaat di xool ay résumé lan lañ lay wax ci résumé bi bu loolu jeexee nga dem ci politique bi parti Yeewu Sénégal Yeewu Askan Wi ñoom gënuñu dara xeet ni topp leen julli nañu am te yonent bi waxoon ni waalamu anna xayra afdal amalikum as-salaa xam ne li gën si seen jëf yi mooy julli yonent bi doon wax te julli yëpp dañuy wax ne yonent bi lañ gën a bëgg waaw bëgg yonent mooy topp ko yonent bi dafa ne wa ju'ilat qurratu ayni fi salaa wa ju'ilat qurratu ayni li may bégal mooy julli allahu akbar yonent bi doon wax Bilaal arihna biha na nga noppal ca suñu noflaay na ñu indil noflaay ca julli mooy sama noflaay mooy ci julli lay nekk di koy noppal bégal mooy julli moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñenn ñi dañoo jàpp ni julli moom benn doj la xeeb doj bu mag a mag muy montagne bu ñu leen teg bu ñu toogee ba guddi bu ñu jullee witu sax ne alhamdulillah mooy ni mbir mi alhamdulillah jeex na te comme Ibnul Qayyim di wax julli dëgg xuutam wa qurratu aynin mooy jaamu yàlla yi mooy julli mooy woor mooy jaamu yàlla yi mbégteem ci yi lay am ñenn ñi mën na la fekk benn jullit buy julli wala di jàng alxuraan ñu ne ko yow doo noppalu nag doo uti passe-temps kookee loolu moo koy dundal moom loolu du ay xalam wala ay ngalam wala ay musique moo koy bégal lu koy bégal mooy lu koy jegeel yàlla subhanahu wa taala alquran sunna zikr sala loolu moo koy bégal moom loolu ko du ay match Sénégal ak Namibie Sénégal ak Gambie Sénégal ak Guinée équatoriale moo koy bégal yooyu lu muy wëndu rek mooy ñàkk fonk julli li ngay gën a wan ñàkk fonk julli nit ñi bu ñuy dem di julli ji jàkk ja da nga gis waaj carax lay sol tànk bi pënd mu sol benn forok dem di julli ku ci chef de quartier laa wax de ku ci chef de quartier woowoon këram mu dem sangu ba diw mi leen nag
bu amul mi leen sax dem abbi mi leen sol xaw ma seen yére yooyu xaw ma nu mu tudd jesneer wala sol ko di dem waaye nag bu dekkee ji yàlla la war a jàkkaarloo uteeg bu baax salafu saaleh tamit mu daari mu ngi nii xulla la jëndoon xulla mooy yére ku gën a mag bu ñu doon sol ñoom seen jamono ci ne ko xaalis ko bare bare ngir lan ñenn ci yenn riwaaye mooy julli juróom ñenn ñi bu ñuy julli ci jàkk ja da ngay jàpp ni ñii daneen wax ni kaay dem xeexi yére yu gën a dee la ñuy sol ku ci dem Dakar dem Sandaga wala dem sax Colobane maquette Colobane bi solu nag bu ne dem bu dem jàkk ja sol ay forog ñeen naan jox ma sa sabadoor bi fële xale jox ma sama sabadoor bi fële sol ko dem mooy ni yàlla tolluwaay gi war a am ci suñu xol moom la am loolu nag tant que am ci ñun suñu dund yi day nekk kudd goo xamante ni bu prise du jeex du ay manifestation du ay changer président du changer député du changer chef de quartier du changer juutikat du changer marché booy liggéey moo koy changer dara du ko changer lu dul lan mu changer xol bi li ñuy feebar gi ñu yore ñun feebaru diine la feebaru diine ceeb bi seer di dépense bu def gi feebar mënoo faju du ay congrès moo koy def du ay séminaire du jël ay tubaab fële jël ay sénégalais fële ñu ne expert lañu ñu toog di wax moo koy def buñ ko yàggee def ñu koy def ba ñu amee indépendance ba tey ñu koy def dara du baax tant que dellu hatta tarji'u ila diinikum comme ni ko ñantoo ba génne ni dellu seen diine walaw anna ahla alqura amanu wattaqaw la fatahna alayhim barakatin min as-sama wal ard loolu la yàlla wax ñooñu dëkk yi bu nekkoon ni amanu mooy tawhid mu jëkk tawhid amanu ñu am tawhid dëkk am tawhid ñu ragal yàlla la kon bu boobaa la barke asamaan yi bëggeeku seen kaw ak suuf gi xeexu si suuf waaye tant que defuñu loolee ci lëndëm gu crise congrès bu ñu def états généraux yu ñuy def jëli expert dajale ay fo yu bëri dépensé xaalis milliards teg leen ci hôtel yi ñuy lekk di naan di wax ji day bëri rek génn ci mbedd bi sànni xeer toj loolu yëpp réglé wul problème bi mais sànni xeer nañu dellu ragal yàlla wéetal yàlla nañuy sànni xeer nañu wéetal yàlla loolu mbir bi ne course yàlla defar ko mu baax tant que defuñu loolee wax ji bëri rek tànkaat fii bëri wax ji bëri jàkk yi ngi boo duggee jàkk yi benn sàppe bokku ca demal ci dëkku naar yi da ngay fekk nit ñi fees si jàkk yi te dëkk yi nga xamante ni dëkk bi nga xamante ni ñooy woote suñu Sénégal googee ñu ni nax fa nit ñi jàppale ni yéen daal boo leen dugg àjjana kenn du dugg àjjana demal ci jàkka ya ñaata yoon la nit di dem ci jàkka ñëw ci jàkka ba ko julli takkusaan wala tisbaar jàkka ji tëju waa kon bi yëppam seen kër kenn du julli si ñaata yoon la nit ubbi jàkka ji toog amul ku mu julli moom kott bu julli fa wallahi julli moom kott ci jàkka ji am naa tabaski korite moom bu tisbaar boo fa fekkee ñetti nit loolu lu bari la mbooloo bu bari nga am loolu mbooloo lii mooy tolluwaayu julli ci nit ñi lii mooy tolluwaayu julli ci nit ñi julli gi nga xamante ni yonent bi nee na wa'lamu anna xayra amalikum as-salaa seen jëf ju gën a baax seen jëf yi mooy julli ama tawxiid nag moom mooy ndëmbaxtalu mbir mi mooy ndëslaayu mbir mi boobu moom xaddis wala xaraj shirk bokkaale sihr njabar yal na ci yàlla musal xam naa mbokk ñu yem ci fii parce que wax ji ngi gudd te mu ngi guddi fii ñu yem fii ba jëmmi jamono yàlla nañ daal yàlla def ay jullit yu dëggu yàlla musal ñu ci pexeb seytaane yàlla def suñu xol mu toj lu dul ci lislaam lu dul ci alquran sunna tawxiid lépp lu ñu teg loolee lu ci lu lépp mat bon jëm baaxul terewul du baax te yàlla nañ yàlla xirtal yàlla xirtal xaw ma coupe du monde mu ngi am xaw ma ci dara xaw ma ci dara xaw ma kan lañ ko mbaaye daal mbokk yi nañu xirtal nit ñi ñu moytu mbir yooyu caaxaan la dara baaxu ci te xam naa nag léegi nag di sànni kan yëpp génn di sànni kan Sénégal mooy lii Sénégal mooy lii luñ ci wax dara wéru ci te bu ñu waxoon ba mbir bi tàbbi tey mel ni rek nga jël juróomi dërëm di nax benn xale jël sa loxo def ko sa loxo ginnaaw jaxase ñëw nii est-ce que moom xam na fu mu nekk xamul kumpa waaye mën na tandas mën na tandu ne mu ngi ci loxo ndeyjoor bi mu nekk foofu loolu la ñuy def dañuy tandu rek dañuy tandu kenn xamul ci dara te mbir yooyu sax ñuy wax ci mbir yooyu mooy wane ni ñii du ñu nit lu baax du ñu nit diine mbiru caaxaan la wuree la caaxaan la perte la nit ñi seen temps benn dëkk musul avancé du ci diine du ci àdduna ngir football boobee ne nit ñi delluwaat seen diine ne nit ñi delluwaat ci tawxiid ne nit ñi delluwaat ci gëm yàlla ne nit ñi topp yonent bi alayhi salaatu wasalaam loolay yóbbu dëkk kanam tant que defuñu ko
te alika la jël la ñuy jëm ci yàlla na ci yàlla musal yàlla na yàlla def suñu dëkk boobee mu nekk dëkku jullit nekk dëkku tawhid nekk dëkk boo xamante ni nit ñi dañuy dund seen diine dañ koy dund yàlla nañu ko yàlla defal yàlla nañu yàlla musal ci ak caaxaan ak foo yàlla nañu yàlla musal ci bokkaale yàlla nañu yàlla musal ci sàggane diine yàlla wi sàggane alquran ak sunna hada wal ilmu inda allah subhanaka allah wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.